Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, is your boy Elisco. Welcome to Elisco Jollof TV. ñu dellu si waat ñu ñëwaat waxtaane ñaari ndaanaan. balaa may wax seen tur damay laaj est-ce que Sénégal am na yeneen rappeur est-ce que Sénégal am na yeneen rappeur ngeen baal ma non xam naa loolu am na yeneen rappeur yu tàng sax dama leen di tooñ rek mais li nga xamante ne ni mooy yitteel melomaan yi instant bi mooy kan mooy the king of hip hop girl scene right now. kan mooy the king of the hip hop girl scene right now ci diggante Dip Doundou Guiss musiba ngi ci on the air ak Ngaaka Blindé King Baba moom la gaa yëpp di laaj moom la gaa yëpp di laaj I don't know who's the real king, man. I'm just here to talk about it and you guys gonna give me your thoughts and ideas and everything. Okay, so li nga xamante ne nii moom la gaa yi di ndamoo muy fans Dip yi right now ci diggante ñaari fan yi mooy 2 million views 1 million views in 2 days ngeen baal ma 1 million views in 2 days ah non est-ce que mës na am Sénégal su ma see am tamit man yëguma ko est-ce que mës na am Sénégal 1 million views in 2 days waaw non du lu ndaw nag dañ waxante dëgg du lu ndaw de lu ndaw on dirait que ñun ñi ngi États-Unis wala France 1 million views in 2 days loolu moo tax na ñu bëri naan king Dip mooy king bi mais aussi est-ce que nga nekk king dañ ko war a xoole ci million views in 2 days wala dañ ko war a xoole ci feneen quoi ci yeneen anam li mu mën a wax daal mooy Dip moom mi ngi assuré ci côté quoi mi ngi assuré vraiment mi ngi assuré te lu mu indi gars yi dañ koy cons quoi li nga xamante ne nii rek moom moo ci nekk mooy am na ñoo xamante ne nii ñu ngi naan clip bi nga xamante ne nii nee na frais na ci 10 millions clip bi ak son bi ça fait 2 it's like yàlla donc I don't know loolu lañ ci xalaat mais en tout cas daal li ma ci gis mooy clip bi nice no vraiment bu fekkee 10 millions li mu wax la ci frais en tout cas jar na ko waaw te clip bi aussi bu niceul woon yaakaar naa du reach 1 million views in 2 days wala boo gars yi dañoo dem découvrir clip bi ndax dañoo dégg ni clip bi jarul 10 millions loolu moo tax views yu bari I don't know li ma leen mën a wax daal mooy ci côté Ngaaka aussi Ngaaka Blindé mi ngi assuré côté waaw King Baba wayyo mi ngi def birds nañ waxante dëgg King Baba le son album Seven Secret mi ngi tooj quoi Ngaaka aussi mi ngi assuré ci côté mi ngi def ay tournée internationale te loolu noonu dafa am solo quoi nga nekk jeune surtout nga nekk ci banlieue bi nga jóge ci banlieue bi ci dem international sagu banlieue bi damu banlieue bi la quoi donc ñëpp dañ ko war a jàppale aussi c'est le Sénégal kii gañ xam nga bu Dip nekkee meilleur aussi Sénégalais la bu Ngaaka mi nekkee meilleur aussi Sénégalais la donc fan si daal en tout cas li ma leen di ñaan mooy ñi nga xamante ni ñooy fan su Dip dañ jàppale Dip lañ ko mën a ci support yi def ñi nga xamante ni ñooy fan su Ngaaka Blindé aussi dañ mën ci support ñu def ko buñ defee noonu daal ku nekk di nga sentir sa bopp ci hip hop gaal scène bi quoi te gis naa ne ñu ngi sentir seen bopp loolu moom wax yàqu la sax mais ñu gën ko dooleel quoi ndaxte buñ comparé ñun suñu hip hop ak hip hop yeneen réew yi ñuy wër fii muy Nigeria ak South Africa xam nga tolloowuñu sax bu ñu waxante dëgg ñoom dañuy dem ay Amérique di fa toj ñun demaguñ fenn donc loolu lañu war a jéem a nekk ci taxaw ci ba suñu hip hop mën a jéggi frontières yi dem ba feneen ñu ñuy teg ci chaîne américaine yeen ak foofu noonu mais pas aussi ne ñun bëriwuñu Sénégal nañ waxante dëgg 15 millions 16 millions d'habitants dañu war a jéggi foofu pas ay Mali aussi ngeen baal ma pas ay Mali pas ay Côte d'Ivoire ak yooyu it's good ngay dem foofu mais li may wax dal mooy suñu hip hop dafa war a dem Europe Amérique di fa toj pas nga dem Europe benn koona ñoo lay xam benn area non dañu war a xam fépp ci Europe dañu war a xam fépp ci Europe comparaison bu mel nii waaw est-ce que mës na fi am I don't know réseaux sociaux moo tax mu rëyee nii mu siiwee nii I don't know who's the real king you tell me I don't know who's my king I don't know I don't have a king either Dip or Ngaaka I love them both li ma ci mënti wax daal mooy
comparaison ak concurrence bi fa amoon ci diggante Daddy Bibson ak Fata non bi jéggi na ko di dem dañu xamante dëgg bi jéggi na ko di dem tolloowuñu sax te booy vraiment buñ gisee booy yu nga xamante ni nii ak artistes yu bees yi One Lyrical ak Leuz Diwane ji ñoom dañuy def affaire yu nice dañuy def affaire yu nice donc we are proud of them ñuy def loo xamante ne nii Sénégal yëpp àdduna yëpp dañ ciy teg seen bët di ko apprécier donc Dip you on the right track, don't give up. Ngaka Blindé, you know I love you. You on the right track, don't give up. Keep it up, guys. C'est le Sénégal qui gagne Hip Hop Galsen. Waaw ñi nga xamante ne nii ñoo mën a jàpp ci combat bi comme ça ñoom ñaar ñëpp ñu mën a avancer waaw nañ ko def mais aussi li ma bëgg a jeexale rek mooy buñ ne Dip mooy meilleur because dafa am 2 million views in 2 days wala Ngaka mooy meilleur ndaxte def na lii son mi ngi def buzz. We will never know who's the best because arguments will always be there. It's the same thing as Cristiano Ronaldo and Lionel Messi. No one will ever know who's the best, no matter what are the states and everything. Donc, li ma ci mënti li may jeexale rek mooy waaw Hip Hop Galsen bu ñu waxante dëgg gars yi fi nekkoon di job démb ba tey ñu ngi bayam nañ seen waar donc booy yi nga xamante ne ni ak jeune talent yi ak ñi nga xamante ne ni ñoo fi nekk instant bi nañu bay seen waar comme ça hip hop bi bañ a yàqu seen loxo ndax li ma ci gis mooy wax dëgg yàlla ñu bëri instant bi ndax bu njëkk ñi mënoon a dem di tëgg ci stade yi bëriwul de rapport yi nga doon ne dañ doon tëgg ci stade yi bëriwul de mais léegi nii ku mel ni ay Nit Doff ñaata yoon la def stade Dip Doundou Guiss waxati ko Ngaka Blindé def grand théâtre mu fees teel ga def arena non xam nga loolu noonu dafa nice dafa doon loo xamante ne ni di jëmale hip hop bi kanam ak képp koo xamante ne ni yaa ngi bay sa waar nag boo grand yi jàppale booy hip hop bi mën a avancer man loolu laa ciy wax ay kii mooy le meilleur ak ay kii du le meilleur loolu amul sens j'espère je pense que amul sens quoi ndaxte même bu fekkee Dip mooy meilleur wala Ngaka mooy meilleur ñoom ñëpp ci Hip Hop Galsen nga leen di boole te Hip Hop Galsen kon mooy le meilleur. Who's the best? You guys gotta tell me on the comment or inbox me. I don't know. MLN page bi ngeen partager ko ngeen dem sama chaîne YouTube abonné ñu ngi leen di sant di leen gërëm lépp lu ci ñaaw ñu ngi jéggalu képp ko yaakaar ne ñun sa rappeur lañu àndal non ànduñu kenn ñoom ñaar ñëpp lañu àndal Hip Hop Galsen mooy suñu king. It was your boy Elisco, South Africa, Senegal, I love you.